kon ka gën a gudd am xel gën a rafet am xel mooy ki nga xam ne dafa fekk la suñu borom ni moo gën a rëy mu dem moom diir lool ñoom dañ doon diir ngërëmu yàlla di ko diir lool moo tax sëriñ bi li mu wax mooy isil muridu laa yuridu abada gayra rida rahmani haysu qasada ab murid bi mu soxla ba mooy ki nga xam ni du bëgg lu dul ngërëmul yàlla fu mu mën a jub. dara damay wax sëñ Muntaxa ne ko yàlla na la yàlla musal ci ñi ci bokkut te kenn mënu leen ca génne te buñ lay wax booy wax nga déglu leen yàlla boo leen déggal loolu mooy problème bi ñi ci bokkul te kenn mënu leen ca génne te bu ñuy wax nga déglu leen yàlla boo leen déggal ku baax la ku yàlla nee naa ko keroog ku yàlla nattu nga parce que xamoo lu dul lu baax ku sol bu mu ñuul boo kaalawoo kaalawu weex sax yow doo xool mu ñuul ma kaala bu weex ga rek ngay xool metti na nag wante neex noppale na aussi moo tax damay wax ne nañ koy dimbale waaye dara jëkk dajax ci sonal nit àdduna rek loolu moo tax ji nag gis naa ne sëñ Tuubaa rek lañ ñëw moo tax damay wax ne yii ngeen fi wax niru na lu neex lool mais aw sas aw soññu la parce que nit kenn du ko jay yaakaar naa ne gisuma fi kuy jaayaate moom it ni ñu koy dimbale gi du dem tàllal ko sa loxo mu ñaan la def na la ko war parce que loolu moo ko moo ci la waaye nag dimbale ko mooy di ko xoolal lu nekk nga wax ko la nga ci war a wax waaye sonn na nag te mënul yi sax sonn yoon wi du matériel du daraja du bu réer du tëñëx kon ka gën a gudd am xel gën a rafet am xel mooy ki nga xam ni dafa fekk la suñu borom ni moo gën a rëy mu dem moom diir lool ñoom dañ doon diir ngërëmul yàlla di ko diir lool moo tax sëriñ bi li mu wax mooy isil muridu laa yuridu abada gayra rida rahmani haysu qasada ab murid bi mu soxla ba mooy ki nga xam ni du bëgg lu dul ngërëmul yàlla fu mu mën a jub.